xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy door rek kàddu yi nga xam ne ci Ousmane Sonko la bàyyi ko muy xam ne ni day vendredi c'est soufflé comme jamais Sonko ci boobu nag kon daal nay commentaire ci dàq gi nga xam ni daan nañ ko koy dàq moom Ousmane Sonko mii nag daan nay def ñaari at ci li nga xam ne moo di primature di popp gouvernement bu Sénégal ci loolu mu nekk ab période boo xam ne nag daal nekkul ab période de promenade de santé qui a averti son successeur sur la question maanaam kon nag daal moom mi daan nay avertir kon ki nga xam ni moo di successeur am ci boobu la question mu ni nag daal il est assez averti maanaam kon nag daal ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax ngir mu xam ni ab responsabilité la boo xam nag daal responsabilité bu am solo la waaye itam bu exigeant la waaye ci loolu yi nag daal mu daal di souligner démb ci àjjuma bi au terme de la cérémonie de passation de service daal di ajouté nag daal c'est pourquoi le vendredi passé à cette heure-ci j'ai soufflé comme jamais maanaam kon daal li waral àjjuma bi passé ci heure bi ma daal soufflé comme ni ma ko mos a defee nag daal mu ni loolu yi day j'en soufflé parce que ces 2 années ont été extrêmement pénibles extrêmement difficiles tant la charge primatoriale et une charge très lourde mun nag daal kon ñaari at la woon yoo xam ne moom yu métti la woon ci moom waaye at la yoo xam tamit nag daal liggéey bu métti daal ci la doon liggéey kon moo tax mun nag daal loolu ab charge la bu dis lool ci nekk gi nga xam ne nekkoon na ko premier ministre daal nañ encouragé nag ki nga xam ne moo daal Amine Lo daa tamit daal koy ñaanal pour nag mu daal di am succès ci mission bi nga xam ni jamono ji moom la nekk di def ngir mu daal di mën a atteindre li nga xam ni moo di ay objectif am loolu yi rek Ousmane Sonko ci boppam daal di ñaanal ginnaaw bi nga xamee ni moom Ousmane Sonko daal nay nekkoon ki nga xam ni moo di premier ministre bu Sénégal loolu yi kon nag daal mooy ñaan yi nga xam ne daan na koy ñaanal ki nga xam ne moo di Mouhamed El Amine Lo bi nga xam ni moom moo ko daal di wuutu ci loolu yi ci lañ leen di ñaanee ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.